jëm nañu essayer def bloc ci élection locale yi mujjul ànd ba Yewwi demal boppam ñeneen ngi demal boppam fan yi ñu ngi wax ni pour ñu imposer la cohabitation à l'Assemblée nationale ngir ñu mën a am résultat ci combat yi ñuy xeex il faut ñoom ñëpp ñu boole est-ce que ñu war a ànd ci opposition bi rek ñoom war a ànd wala il faut kenn ku nekk def sacrifice ñoom ñëpp ñu def bloc. non répondre naa ci question boobu man sama xalaat man sama gis-gis mooy ñëpp mënuñoo booloo ànd ñëpp opposition bi bokkuñu parce que ñii ay anti système lañu ñii ay système lañu parce que Sonko nee na anti système la dégg nga sax bu naan président yi dañ leen war a fëleel tëf ñoom Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak yooyu nee na moom bokkul ci système. donc je crois que ñi bokk ci système mooy ñoom Karim Wade ñi bokk ci système ñoom Gakou ñi bokk ci système ak ñeneen ñi mënuñu ànd parce que bokkuñu gis-gis bokkuñu ñuy doxalee ñii dañuy violence la ñu àndal dañuy xeex dañuy lakk dëkk bi dañuy rey ay nit parce que loolu ñëpp gis nañu 14 personnes yu fi dee ak ñeneen bokk na ñoo xam ne ay yaaram lañu parce que Abdoulaye Wade dafa waxoon ne moom du yàgg ba mukk mu jaar ci ay niw pour jot réew donc xam nga loolu c'est de l'humanisme xam nga loolu c'est pacifique xam nga loolu mooy jàmm wut jàmm ak salaam mais ñii dañ ne na leen jaral seen bakkan donc dafa am yoonu na leen jaral seen bakkan ak yoonu man du ma rey nit man jaraluma ko ak yoonu nit ñoo xam ne ñoo sedd comme ñoom Gakou ñoom Decroix ñi fi nekkoon ñu mel noonu nga xam ne ay ñoom Khalifa Sall nga xam ne ay yaaram lañu mais je crois que yaaram yi mënuñu ànd ak ñoo xam ne dañuy lakk dëkk dañuy rey nit ndax dëgg lawul dëgg mu waruñu mën a ànd donc ñooñu su ñu dañuy ànd tam dañuy nax nit ñi. d'accord benn question laataa ma jox Khady muy ci élection locale yu génn ak législative yi nan nga fas yéene doxalee. doxalee lu kan. législative waaw da ngay dem sa liste bopp. non man damaa demoon législative yi xam nga dama doon jàppal président en 2019 dafa ñëw ne jàppale ma. ma yore sama mbooloo askan wi les libéraux républicains xam nga demaloon naa sama bopp. en 2017 gars yi se wax ne yow Macky Sall moo la defaloon liste mais bii damaa defar sama liste te nekk biir Benno donc sénégalais yi il faut que ñuy wax loo xam ne dañuy xam ndax dëgg la wala nañuy wax lu ñu xam yaakaar naa ne gënoon naa neex tey jii ba ñu dem élection locale ma taxaw ne man damay ànd ak Macky lu mu wax moom laa wax parce que fii gënoon na ko donc 2017 bi ma taxawee ma ne man damay am sama liste bopp Sénégal yi joone voilà parce que Macky moo la fay parce que Macky moo la jox xaalis xanaa léegi war nañu rus. moo tax ma laaj la léegi donc dama ne leen bii élection bii dem damaa am sama liste. man maa jël 2e Benno Bokk Yaakaar moo jël 3e Wallu moo jël 4e Yewwi moo jël 5e donc pour vous dire que man dama am sama indépendance d'esprit Macky Sall su ma jàkkaarloo moom dama koy wax li ma xalaat su ko bëggee sawa su ko bëggul sawa su ma gisee tam mu def loo xam ne jar na ma jàppale ko ba Sénégal yi xam ne ma jàppale ko je suis honnête avec moi-même dama koy jàppale bii nag utuma liste. C'est clair. parce que demoon naa xam naa man samay nit fi ñu mën a yem. léegi président Macky Sall dem gis naa ne man ci Ablaye Wade laa bokkoon vision Ablaye Wade mooy tabax réew mi mooy defar ay pont defar ay autoroute defar ay hôpitaux defar ay dispensaires defar ay VDN defar ay école jox nit ñi ñu mën a am ay ndimbal am ay allocation gis naa ne président Macky Sall loolu mi ngi ci te liggéey boobu dafa war a yegg te liggéey boobu amal na njëriñ réew mi kon man dama koy jàppale pour mu mën a yeggalee liggéey boobu pour parce que réew noonu lañ koy yore mais réew doone man lu ma bokkul dama ci xapp suuf parce que kër sax seen njaboot yi su fekkee ne waxtaan bu ñuy waxtaan fekkee waxtaan su ñu ko tegee nag ci xapp suuf ma ne kër ga du taxaw nañu xam ne suñ dëkk kër yi ni ñu koy yoree noonu la ñu war a yoree réew mi parce que réew mi moo yore Sénégal moo yore ëllëgu Sénégal moo yore suñu éducation ñun dañu am responsabilité bu ñu war pour que réew yi ñu ngi dendal nii suñ demee ba ci kanam ñu ne Sénégal kat mu ngi ca kanam pour que réew yi ñuy raw ñu jot leen waaye su fekkee ne yàqante mi moo fi nekk kenn du yéene sa morom dara lu nekk ci biir kër yi mooy nekk ci biir réew mi lu ngeen dégg nit ñi di ko def ci biti mi ngi ci biir kër yi donc jikko yi nañ ko defaraat nañ xam ne réew mi ñun ñoo ko moom keneen du ñëw di ñu ko defaral nañ xam ne ku taxaw ci rajo wala télévision nga yàq réew mi da ngay am retard boo xam ne da nga def sa réew man loolu laa gis donc man damaa bëgg a jàppale président Macky Sall yëkkati sama loxo wax ko parce que man Sénégal yi xam nañ ma man la may def dama koy def tuuxoo amul lu may làqu donc man loolu mooy sama gis-gis
soxna si ci mbir mi. d'accord alors Nafi Dieye bëgg naa ñu dem ci Mame Gor Diazaka un peu parce que dossier Sweet Beauté bi nga xamante ne moom la ñu doon waxtaanee léegi bëgg nañu am sa avis par rapport à rebondissement yi ci am muy audio yi ak itam soutien yi de part et d'autres. ci dossier boobu. damay profité nii ci occasion bi parce que ci semaine bii dafa am benn incident bu amoon Rufisque ñëpp gis nii ci réseaux sociaux yi. ma excité bu baax à Rufisque ba am ay insultes ay saaga yu bëri yoo xam ne xam nga dama aaru ci ay nit def ko. te Sénégalais yi xamuñu ma ci loolu. donc nag damay profité nii ci occasion bi ñi nga xam ne ñëpp dérangé na leen ma jégalu leen ko parce que xol yàpp ak deret la. te tamit am na foo xam ne bu fa doomu aadama yeggee xam nga faw mu wane boppam. donc du dañu yarul wala dañu nekk ay saagakat wala yooyu. mais des fois nit dinañ la pousse ba nga yegg foo xam ni deetuloo mën a arrière. comprendre la. comme lii gars yi di wax naan gaynde guy nelaw kenn du ko yee. donc loolu moo ñu dal. ñuy profité nag ci occasion bi di baalu ak sénégalais yi ñi nga xam ne ñëpp samay soppe lañ. te ñu gis ma ci benn kii tey liñ doon xeex nag dafa nekk loo xam ne xeex bu noble. te jéggalu nga Mame Gor mais loolu dinañ ci ñëw ci kanam. incha allah xaaral bëgguma parce que dama bëgg su ma démarré. après ñu continuer buñ ci yeggee bu la neexee nga posé waat ma question. parce que man je suis conseiller municipal à Rufisque. tey ji su ma gisee loo xam ne doxul ci askan bi loo xam ne dafa nar a lor askan bi ci wàllu ci conseil municipal bi ma doon rek dama ko war a faj ba pare nag mu nekk nag ci zone boo xam ne fa laa dëkk zone d'habitation ñu defa centrale à béton boo xam ne dafay am poussière yoo xam ne day sonal nit yi ñun loolu lañ doon kaas gars yi indil ñu ay nervi yi ñëw bëgg ñu mépriser xam nga ñu jëngu loolu la quoi donc ñi gis loolu dañ jàpp ni loolu rek la woon quoi léegi nag ci dossier bi ngay wax nii dafa am fu mu commencé am fu mu yem xam nga dëkk dafa am justice te nit ki su fekkee da nga ñaan yàlla diriger dëkk da ngay respecter loi réew ma tey peut-être bi affaire yi door a commencé ñi nga xam ne ñoo ko seq muy Adji Sarr ak Ousmane Sonko Ousmane daf ñu woon moom xam nga du wuy ji du def lii mu indi ay coow ba ay nit ñàkk seen bakken tey dem nañ ba benn moment moom nangu na ni léegi mu ngi dellu mu ngi nangu na ni dina dem wuy ji affaire baa ngi am évolution woon nañ ñenn ñi dem nañ wuy ji moom nee na il est prêt pour wuy ji parce que message bi mu mujjee dégg ci moom daf ni même buñ ma woowee sama nit yi toog leen dinaa dem wuy ji donc nag tey man pour man loolu mooy yoon le conseil bu nga xam ne tey ji dinaa ko jox parce que tey Ousmane Sonko man dama gis ni bu njëkk ba ak bu tey bi bu njëkk ba Ousmane Sonko la woon mais bii dafa am leneen lu ci dolleeku parce que maire Ziguinchor la am na ay nit yoo xam ne dañu ko wóolu dénk ko donc nag ñi ko wóolu ba dénk ko même yow soo ko rusul wala rus ñooñu moom fal nañ ko tey jii ñaan na yàlla nee na dafa bëgg a jiite Sénégal na continuer ci dynamique bi mu nekk dem wuy ji et puis Sénégal jëm kanam man loolu laa ci gis. d'accord Nafi. man damay génn peut-être foofu Khady